N'oubliez pas de vous abonner sur votre chaîne Tako TV. Tako TV, la lumière du cœur. du waxtaan bii boobu njaboot ji yëgaguñ ko sax yépp ñu tudd ma ñetti nit ni ma nga bàyyi leen xel parce que dem nañu place sangam ak place sangam di wut pour ñu def la lu la xabtal waa xabtal ma pour lan man mësuma wax lu malaaka mënul seede lu ma wax rekk malaaka mën na jóge ci kaw ñëw seede ba duma fen mukk te yërëm leen moo tax lu bari ci li may xam duma leen ko wax ni Serigne Cheikh bi muy wax nit ñi fi nekk ñëpp ay yéefar lañu booba këram la tudd billahi wal kitab ni neel mu saf moo tax lu ñu mën a wax it bu mu ko naqari mais la ci gën a yéeme muy aaye boobu mu nangu wax ko njaboot mustarshid bi pour mu wax ma ko beneen njabootu mustarshid daf ma yónnee ni ma dafa gént nekk ci lu mel ni benn yoon nee na mu seen benn góor bu toog ca yoon wa nee na mu jàpp ni silmaxa buy yalwaan la ndax moo yor benn yat ni toog comme ni silmaxa yi di tooge nee na ci xelam mu ne góor gee toog fële te ma yegg ba ci moom lu ma am rekk ma jox ko waaye nee na muy dem ba jóg ko ba ñëw ba tiim ko muy góor gi Seydou Nourou Tall nee na fitam def ni rës sax nee na mu ne ko góor gi yaa toog fii nee na mu ni ko waaw mu ni ko looy def fii mu ni ko ndax man nga yegg ci Moustapha nee na ma ni ko wóoruma ndax man mën naa yegg ci moom waaye am naa ku mën a yegg ci moom moom Seydou Nourou de mu ni ko boo demee nga ni ko aaya bi ko baayam jox na ko jëfandikoo xoolal noonu fiñ ma ko waxee ma teg ci ñaari fan gis góor gi mu teg benn genre bu machine wax naa leen ko ca Mamel teg benn machine maa ngi gis benn bouton bu rouge mu ni ma ndax Moustapha xam nga lii lan la ma ni ko déedéet mu ni ma machine nucléaire la ni ma bësal bouton bu rouge bi nga gis ma bës bouton bu rouge bi rekk garab yi commencé di daanu bâtiment yi commencé di daanu mun ma arrêté le Moustapha ma daal di arrêté fekk boobu lii xeetu bâtiment yu daanu ak garab kenn xamul nu mu toll mu ne ma waaw ma ngoog loolu laa la doon doye waaw ma defe ni du ñu tey bu ko defee kon nag coronavirus
daf di soldaawu yàlla bokk min junoodi rabb parce que yàlla ñaar la bind jàngoro ak faj jàngoro militaire la caserne bi mu nekk di fi servire muntaqim mooy chefam wér militaire la caserne bi mu nekk di fi servire assalaam moo nekk chefam wala alaqatu baynahuma nag imma alaqatu tawasulin am alaqatu tadawul mais pour nga mën a comprendre seen relation bi ñuy defante fokk nga jàng ñaar mooy asbaab yi ak maqaadir yi asbaab yi ñooy sabab yi maqaadir yi ñooy dogal yi bu dara xewee muy jàngoro muy lu mu mën a doon ñoom ñaar dinañu wax ndax dana fekk ñu jot instruction bi jóge ci sunu borom assalaam jot ko muntaqim jot ko mais dana fekk ñu wax leen kan moo ci am priorité bu fekkee ne muntaqim moo am priorité assalaam daf naan tekk bàyyi muntaqim mu yëngal jàngoro yi bu ko defee bu boobaa jàmbat bi dana bare ku ne dina ñi gëm asbaab yi dem hôpital docteur yi seet lañu ca man nigam man nañ ko ñi nga xam ni gëmuñu hôpital kese kese nag dem ci nitu yàlla parce que lu docteur di def ci wàllu médicament bu médical nitu yàlla dana def lu ko ëpp ci médicament bu mystique moo tax Sëriñ Babacar tudd na ñaar yépp yéena ko dul seetlu rekk sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu yi kooku moo dellu ci asbaab yi waaye maqaadir yi nag dogal yi mooy washtadda xuznul wara yaa rabbi fawqa al bara yow réere woon ni mu mel ci xol ya ak tawat yi mu indi ñaar yépp pour bu sabab lu jotee nga def li sabab lu laaj waaye nag am na foo xam ne ku fa yegg dangay dem ci ki yore yépp jox ko sa bopp mu mel ni nag bu fekkee ne amuloo ci cër loo demee directement nga dem ci ku yàlla ruus waaw góor gi moo ko wax bés ni Sëriñ Babacar bal leen ma den dama soj waaw nee na Sëriñ Babacar nee na dafa feebar ba xaw ko jaaxal nee na mu dem ba la mu xamoon yépp mu def ko pour bëgg a wér mi taxul mu wér waaw nee na mu ne waaw naka leen nit di amee docteur ba noppi di wuti docteur nee na daal di jël plumam rek ak kayitam daal di def qasida ci Cheikh Al Hadj Omar waxul Maodo de Cheikh Al Hadj Omar la def qasida ci moom uaani bi shawqin lam azal fihi faniyan taxayartu min luqya alladi kaana haadiya
nee na def xasida ba mu jeex rek nee na feebar ba dem mais ci El Hadji Omar la ko def mais defu ko ci Maodo waaw parce que El Hadji Omar mystiquement ci tariqa cheikh moom la ñu jox titre le chef de guerre ba ñu ko jógee ca moom ci Cheikh El Hadji Omar moom góor gi mu donn ko moo waral keroog ci fii ci Tiwaawan ñetti fan ya mu ni la xew maa ko def te maa ko donn ci Cheikh El Hadji Omar mu mel ni nag ca bis boobu it la ko transféré ma di leen yëgal ni nag depuis 48 heures transféré naa ko ci Mame Cheikh turandoom ok ñu toog dafa sensible nag ndeysaan wallaay ndeysaan gis ngeen li ngeen fi gis yépp ci yu bees surtout ci wàllu protection moom mi moo ko jënd ni ma luñ la defar rek xeeb naa ko waaw dem mook ñamu bokkal yépp ci Moustarchidine junior ñu jënd matériel yu bees tàq waaw waaw ni xeeb nañu li daan am waaw waaw gis nga kero am na ñu baax dafa tolloog doo wax lépp bi ñu renvoyé conférence su Gambie mais avant ñu koy renvoyé dama am sama wëllëre bu baax. N'oubliez pas de vous abonner sur votre chaîne Tako TV. Tako TV, la lumière du cœur.